maman da ngay seetaan série télévisée yi. série yi yenn saa ma seetaan tuuti ci rek Sénégal. sama doom bi moo ko bëgg. Yaasin moom série yi rek lay seetaan. d'accord gis nañ li nga xamante ne ni moom moo si tukkee kaaw Léna Gueye d'abord yaakaar naa gis nga ko ci infidèle mu futteeku ci devant les caméras ñëpp teg si seen gët donc c'est anam boo xamante ne ni nee nañ rafetul tegginewul ñu koy jooy noppeeguñu beneen série Cirque Noir ñëw tamit ni ni mel naka nga jàngatee yooyu les scènes yoo xamante ne ni ñu ngi koy joué fii si Sénégal. ban série moo defaat loolu Léna Gueye bi moom dégg naa. Cirque Noir. Cirque Noir waaw maanaam li may mën a wax xale sénégalais yi. muy Léna Gueye muy keneen Léna Gueye daa am ci loo jóge. muy lan. Balla Gaye takk na la fii. dëgg la. takk boo xam ne indi na coow indi na xeex bañ dóor ca sa wujj. loolu yëpp xew na fi. waaw ba ñu ne Balla Gaye moo dóor Buri Bàccili man dama dal ci kaw Buri Bàccili xas Buri Bàccili ne ko xanaa Buri dafa dof ndax Balla ko tànn Balla ko bëgg Balla romb ay moroomam seppi Buri Bàccili kon bu doon rey Buri Bàccili sax Buri Bàccili war te génn ba nit ñi xam ne Balla nga koy rey ndax Balla la mu ko defal la teral ko teral ndeyam teral ay mbokkam ñëw takk Léna Gueye. Léna Gueye dafa war a xam ne yow dangaa war a xam ne yow Léna musuma wax ak yow Maître Selbé Ndom musul wax ak yow maa ngi lay seetaan nag di la bàyyi xel maanaam dangaa war a xam ne yow dangay ami doom ñi ngi ami sët te ñi la bëgg dafa bëri maanaam tey nga taxaw ci film di summeeku loolu du sa devoir Léna dangaa xeesal waaye doo tubaab nag santoo William wala nga sant neneen nga xam ne sénégalaise nga même boo demoon Europe sax Léna Gueye nga sant ci film bi xaw ma nag ban tur nga tudd vraiment danga xam ne jigéen nga di nga dooni yaay yàlla nga gudd fan dooni maam am na ñoo xam ne dañ laa bëgg di la seetaan xale yi lépp lu ñu gis rek dañu yaakaar ne rafet na mun leen a fexe ba dooni tubaab day ñàkk jom loolu seen cosaan la ñoom. seen cosaan def taatu neen ñu filmer la góor goy lambari jigéen jay def leneen loolu ay tubaab la fii dëkku lislaam la fii yaakaar naa booy dem màkk sax fii moo gën a gëm Sénégal boo nee Seydina Mohamed ñu ne sallallahu alayhi wa sallam Léna fa fii lii fi ne Serigne Touba Mbacke Balaye sax Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu Bu Kunta Maam Limaamul Mahdi Léna bu ñaar de su ñaaree dinaa la wër ba gis la ba fekk la fa nga nekk xale yi dañ lay seetaan bëgg la nga amoon jëkkër yàggut ngay théâtre ñi la di la xool ñu defe ne dangay yeete nga yàqe arrêteel day yàqe dafa yàqe kay ndax xale yu ndaw yi mën nañ koo gis rek defe ne lu rafet la loolu am mais est-ce que newul ne tamit gis nga ne loolu aussi responsabilité la parce que dafay liggéeyal ay nit est-ce que newul ñoom ñoo ko non buñ la ko santee nga bañ jar na nga bàyyi maîtresse d'un homme marié waaye kii boobu lu ko gën a neex dangaa gis Marème di sumeeku danga gis Marème muy sumeeku comme li Léna def maîtresse d'un homme marié de yaakaar naa ab série dàq ko fi infidèle ñu ngi def lu rafet de xale bu góor boobu bàyyi faal bi waaye infidèle fa la lii xewee de waaw maanaam infidèle ñu ngi joué lu rafet loo xam ne booba lii nii amagu ca ba nit ñi bëgg leen kon Léna ñëw jalgati affaire waa infidèle yëpp lu tax ñuy nangu ñuy joué loolu di leen yàq infidèle gis naa ci ay xale yu góor yoo xam ne ñu ngi joué ak xale bu jigéen boo xam ne am na benn jour am na fu ma ko gis ko am bët ki macha allah ñu ngi doon joué lu neex pourquoi ñuy seetaan bi di xirax loo xam ne maanaam ulama yi dinañ ci am yoon parce que daal bàyyi nañ leen ñuy def affaire lu la neex du dëgg du yoon Léna man yoo laay waxal yaa joué rôle boobu bañal bul koy joué te dina la yàqal la Soumboulou Bathily def ba mu génnee nit ñi dar ko ci joué muñ joué doon jàmbaar
jouer sa goro di la waxal lu ne loolu tax ma bëgg Soumboulou waaye nekkul ne Soumboulou daf maa may wala dama ko topp wala dara dama gis mu jouer lu am importance moo tax ma ne Soumboulou may yaayam jouer na muñ say goro di la sonal say rakk jëkkër di la sonal leena dangaa mënta jouer loolu te loolu ku ko appliqué du la gaañ. non loolu moom xoolal yi ngay Soumboulou dana seel xaas bay bëgg a dee. Ah bon? Barke Seydina Mohamed Soumboulou la mu joué dina def kër xaas lu raw loolu. mais en général dañuy naan personnage bu nit ki di incarné ci série ak nu mu mel réellement ça fait diamétralement opposé de du benn. non man loolu gëwuma ko lu man lu ma mën a joué rek mën naa ko dund ndax xel la ngay xalaat mën ne laa wax dara nga dolli ca leneen ñii théâtre maa leen dàq théâtre foofu. Ah bon? Barke Seydina Mohamed. woo nañ ma fi indil ma fii ma numbe ne naa ko may xaalis ma def ca leneen loo xam ne ñoom waxuñu ma ko affaire bu rafet ma numbe day laal affaire yi papaam di ko tere ma ne ko bàyyi ko xale la yow mii mag doo def loolu te loolu santuñ ma ko affaire bi xel la rek théâtre xel la rek mën nañ koo defe nu mu gën a rafete man nag gis naa vidéo bi fii leen summee yére bi mais ginnaaw laajum ma ko waxuma ci woon maa ngi koy doo ko wax fii. mais est-ce que newul buzz tamit la ñuy bëgg nu ñu non xam nga buzz non buzz noonu baaxul buzz leena buzz boobu baaxul am nga leena am na buzz ba pare leena rafet na jongo ma na macha allah ana lan mooy sikku leena amut sikki de tarkalla rafet na. léegi bu weesoo leena donc ñu dem de manière générale parce que nekkul ne si moom kese la ñu gisee ñuy jouer li nga xamante ni dëppawul ak suñu dundin way laa new ci série boobu képp boo amoon lool si ñaax ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi producteurs yi ñi nga xam ne ñoom ñooy def wàllum série yi ba ci acteurs yi ak actrices yi lan lay doon. xam nga man leena nga ma wax te man leena lañ génne mu def dañu ko jël exemple. waaw maanaam xam nga leena nga ma wax leena lañ gis mu sumeeku ma wax ak leena ba pare waaye ñi nga xam ne ñooy jël nit ñi di leen dawalloo film nañu xam ne duñu summeekuloo seeni rakk ñu bokk ndey ak baay duñu summeekuloo seeni jabar duñu summeekuloo seeni ndey duñu summeekuloo koo xam ne bëgg nañ ko carrément ndax xaalis bañ cay am image bi dafay des nañ moytu image. dëgg la ñu moytu image bu baax. ñu koy def loo nag man soo ma feen 1 milliard ne ma summeekul du ma ko def 1 milliard bi dinaa ko lekk ba mu jeex summeeku ba des ca caméra ya dëgg la du ma ko def nañu xalaat loolu du dëñ dëgg la du dañ lu xasa dugg ci caméra moom illaa abat rek lu mat a bàyyi xel naka nga gisee taxawaayu Jamra ànd saamu jikko yi gis nañ ne genre di ni mel heure bu amee rek ñoom ñooy jóg di si wax si affaire yi affaire homosexualité affaire lesbianisme ñooñu naka nga gisee seen taxawaay. waaw maa ngi ziar waa Jamra waaye xaw naa leen a mere. ci ban fànn. ndax góor jigéen ñi ñoom ñu waslu seen àq mais xale yu jigéen yi ñuy rey est-ce que Jamra def na marche. gisaguñ ko. voilà Jamra yéen tamit. waa ñi ñuy rey ay sénégalais lañu. dëgg la. waa ñun jigéen ñi ñoo leen ëmb juróom-ñeenti leen nampal leen ba ñu màgg defal leen ba ñu màgg. waa Jamra toofi yaa ma laaj Jamra de moo tax moo xole ami yaa ma laaj Jamra. waxal ma te damaa am seetlu. Jamra góor jigéen ñi day danañ ci reyante seen bopp. dëgg la. Oustaz Makhtar Sarr. gis naa ko muy wax ci dee gi de reyaate bi. gis naa ko ci waaye association Jamra dañoo waroon a woote kullu doomu aadama amul kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wala keneen kuy def au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen ñëpp lañu waroon daggal ñun ñëpp ñu génn takk suñuy baraasaar yore suñu morceau rouge dox ba ca pale ba wax président de la république parce que Macky Sall yow léegi li ngay bàyyi dafa ëpp c'est trop c'est trop yaay bàyyi réew mi yow Macky yaay ndeyu réew mi Macky Sall yaay nijaayu réew mi kon maanaam tey jii bu ñuy rey suñuy doom jamaate bi bëri na trop
rey jigéen ñi bëri na. di rey di sànni. waaye ña leen rey dañuy jël rek daal di tëj ci kaso ba ñaari weer ñu ba leen alee ñu dem. léegi nag si ay seen yaay nañ def yaay booy. ñoo ñàkk. Jamra jóg leen ci loolu. ñi fi jaar ñépp rey ay nit jóg leen wàcce liste bi xam ngeen ko. dafa am lu ngeen tudde seen bopp. yéenay xeexal réew mi. yéenay imaam yeeg ma'mum yi nga xam ne tey da ngeen di tere Sénégal lu bon bu leen yem ci benn fànn rek. bu ñoom bu ñu yem ci rey nit rek def góor jigéen rek. lépp lu bon ñoom waa Jamra war nañ koo mën a xeex. waaye bi xale yi deewee lobe ak ka chauffeuru baayam ba reyoon ak xale bu góor ba jóge woon Maroc mu ne jaar ca kii jam xale bu jigéen ba yépp gisuma kenn wax ci. mu ñëwaat ci waaye naa maar kilifa caat Fadel Baro mes frères caat sama séddoo la suma frère la caat bi muy dem ci manifestation dama ko woo ma ne ko bul dem ndax góor ña leen di jàpp di leen gësam ay góor lañu comme ñoom. dëgg wax naa ko caat bëgguma loolu man bëgguma ñoom ci seen bopp benn góor benn policier di leen téye di leen sonal ndax ñoom di leen téye ay góor lañu comme ñoom. manifeste man su ma doon manifester damay ñaan autorisation def sama aara bind journaliste yi jël ñu dox ndànk xam mais damay gis loo xam ne man neexuma ndax man jigéen laa du ma nangu sama moroomu jigéen poñe ma pourquoi jigéen nga ami pourquoi may non bëgguma loolu. dëgg la kon caat kilifa yéen a gën a feeñ yanamaar jóg leen def démarche ci loolu. xale yu jigéen ñi ñu ngi leen di rey xale yu góor yi borom saret yaa ngi jamaate waaye les marcheurs gayen jóg leen ngeen marché ci loolu. ñoom de daa mel ni si wàllum politique gi rek la ñu. non gis nga man. xam nga tax bëgguma dugg ci yooyu. man su ma xasoon a jël engagement dugg ci loolu. luñ am dañ koy jóg dox ko wax ko loolu dem benn boor mu jeex nga xam ne du fi amaat ñoom tam war nañoo jóg. ginnaaw salaamaaleykum maaleykum salaam ñu dem place de l'Obélisque def grève ñëw toog manifester kon maanaam lu tax ñoom tamit du ñu manifester ci nit ñi ñuy rey rek pourtant ñi ñuy rey seeni rakk lañ de ñi ñuy rey suñuy doom lañ muy góor ñi muy jigéen ñi maanaam ni ñuy defee marche ana Karim xurum xaax moom frère mu ñun tamit il faut ngeen di ci boole loolu nekku ne politique rek la politique période ba période la fi mu nekk nii politique amatut nañ jàppale kii voté kii nañ xeex kii ni ñu xeexee ne Ousmane Sonko Macky Sall du ko tëj. ñëpp a génnoon. waaw léegi nag bakkan ya ca dee lu tax marsuñ ñaata bakkan ki dee 14 marsuñ de. ñuy waxati ñaata xale jigéen moom lañ fi rey marsuñ de buñ ko samp fenn rek nañ ko généraliser. d'accord. di ñaan président di ñaan procureur Bassirou Gueye yow mi fi yàlla tegagum. na Macky Sall président de la République moom mi nga xam ne yaay bàyyi Sénégal di ndeyu Sénégal di magu Sénégal di lépp. fii am na fi ay chef religieux de bëri na waaye tey chef religieux boo waxoon Macky Sall wax Macky Sall li muy wax mooy am kon Macky Sall jógal nga tëral loi boo xam ne ku rey ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo buñ defoon ku rey ñu rey la ba léegi rey bi jeex na Sénégal Macky Sall nag li ngay seetaan bëri na ëpp na kenn ku ci nekk da ngay seet na am nga doom am nga rakk am nga mag ni ngay def ba bu ñu laalee ci saw xeet nga jóg xeet bi yëpp xeetu Macky Sall la. dëgg la ndax mooy njiitum réew moo jiite réew. ku ñu lay rek rey nañ doomam muy bu góor bi muy bu jigéen bi kon dañuy wax Macky Sall tamit nga jël say matuwaay
metti na ma torop di jaale waa kii ñu rey ñëpp.